miin ko. te ba ni rey Aziz ci waxtaan lañ commencé waxtaan naan caayin lekk toog ak tux ay bon man maa leen di jox information bu baax bi. affaire yooyu ñu naan policiers yi ci dañ ko faa trouvé mais dëgg la ñi ngi doon waxtaan di tux di jël bii ñoom ñépp. noonu lan toogee di waxtaan seen accueillir seen yëfi bopp di waxtaan ba teg dil ay dama jëm kii ubbi néeg bi Wally nekku fa ma jam ko déedéet ba ni jam Aziz Dabala Wally nekku fa. Wally nekku fa de Wally xam nga xale la xale bu ndaw la rek dañ koy woo bu nu waree ataaye ne ko Wally demal bitig ba jëndal ataaye jëndal naanaa noonu la nu reyee Aziz bàyyi ba Wally dugg ñu teg ko ci. lii mooy information bu baax bi. mais ay jam na paaka kee dem xool fële jam kële paaka jam kii paaka yow nan nga mën a nekkee ci kër jël Aziz Dabala jam ko ay paaka Wally nekk ci biir kër gi ak xale bu ndaw lamiñ bi ni muy safe comme lamiñu bëy du wax wu yaayooy ñu ngi rey Aziz a ngi dee wooy rey na nit loolu war ngeen a xalaat ne sax mënta nekk. Wally nekku fa woon ba ni rey Aziz ba Wally ñëwee lan ko rey parce que buñ ko reyul woon dañuy feeñ. nii la kaa bi demee léegi nag dafa am lu bari loo xam ne nii dafa laxaasu ci ginnaaw affaire bi du affaireu xaalis kese de ay may ma paasu màggal ak yooyu déedéet dafa am affaire de jalousie yu nekk ci biir. dafa am affaire jalousie yoo xam ne nii dafa nekk ci biir ci information bi ma jox moom lay jàllale fii. Nabou Leye mii xam nga lan mooy problème bi nag Sénégal da ngay wax nag ñu ne Adamo ay waay Adamo tas na dëkk bi déglu leen ma moo tax sax man dama bëgg gaa wax dama bëgg a bàyyi ba police def liggéeyam rek comme que yéen police ngeen ne mu def liggéeyam bu yow ma noppi rek ba police def liggéeyam moo gën Sénégal fi mu toll nii waaw yéen dama leen a xam da ngeen a garaaw da ngeen a yéeme de gars yi dama bëgg ñuy xalaatandoo di utiliser suñ mind yi. xam nga man ba ma leen di wax ne leen fii ay xaritam yu ko xam ñoo ko rey ñëpp dañ ma doon weddi ba ma leen waxee ne woon dafa am ay complice yéen ñëpp da ngeen maa weddi mais noonu la amee. yow man mii rek pour ma rendi xar ma jël sama paaka rey xar da ngeen may jàppale xar mi day rasu di wequ di def nii kan dit ñoo lay jàpp bisu tabaski pour nga rey xar waxuma nag Mamadou Lamine mii ñu wane nii ne moo rey Aziz benn paaka
nga war ko tànk jamu ko fii nit bu yoree paaka sax yow ak moom ay góor kase bala mu ray dina sonn am na nu muy demee sax nga jël paaka bi jam ko moom xanaa lu mooy mu du jam la fii moom lu logique sax du ngeen ko xalaat mun ta nekk dafa am ay complexe am ñum ko àndal sa waaye dañ koy suruxal noonu rek di ko mbubboo noonu mën na rey nag mën na bokk ci ñi rey mais dafa des réseau la réseau mais Sénégal dafa dof da dul analyser da ngay ñëw rek jàpp nañ Mamadou Lamine moo rey Waly ak Aziz rey Waly wu rey Aziz kenn nit koo xam ne moo rey ñaari nit kenn nit mu rey ñaari personne Aziz sewul dafa njool am taxawaay man bu ma yoroon paaka nar a jam Aziz non Aziz dina jàppanteeg man mais balaa ma koy rey damay sonn xanaa ma am ko fii góor gu ne léegi sa moroomu góor ñëw nii rek ne yow dalay jam nii dafa ñëw rend la wala daf la def nii nga dee loolu dafa yomb torop booba ngeen ko waroon a xam ne lii demeewul nii jarul amul luy nit di déglu daa yomb danu ko kompaloo lii lu ñu tëgg bu yàgg la Nabou mënoon nañ ko bàyyi mu dem de déedéet dañu koo téye parce que Nabou lépp lu Aziz doon dugg guddeeg ak bëccëg xam na ko moom la falaa daan fréquenté Ndeye Yirim fa lay fréquenté Bouga fa lay fréquenté gis ngeen Nabou ni mu tëddee ci saalu kii bi ni mu tëddee ci saalu Aziz Dabala bi ngay ay tànkam écarté yéen dafa mel ne lu bëri xamu leen ko de laxasu ci mbir mi dafa bëri de mais xam nga man bu ma waxee rek ñu yóbbu ma quoi loolu moo tax ma bëgg ngeen xaar police mais gis ngeen da ngeen ñëpp da ngeen téye seen gémmiñ daan ne non lii munta nekk bu ma sañoon nag képp kuy waxaat ci kaa bi bu weesoo man mii sax lundi ngay waxaat balaa lundi carte gi day leer day tëdd féete boor su ma sañoon nag laa wax man duma téye kenn kuy wax balaa lundi carte gi day tëdd lépp day leer naññi lundi bii nii ñu jëm nii kaa bi daa des lu bëri laa ilaha illallah kaa bi dafa am lu mu laxaasu waaw Mamadou Lamine Diawa tamit am na ku muy protéger retiré Wave yi ana kan moo ko mën a def ñoom de xam nañ ko ci seen biir xarit yi parce que ñoo yore téléphone yi ñoo xam code yi Mamadou Lamine Diawa moom ban ko laajee tey nee na retiré wul deful benn retiré ku def retiré yi du ngeen laajte loolu ñi def retiré yi dee nga ca kaso ba jàpp nañ leen kii nu téye garde à vue xam nga tax ñu téye ko business yépp xamoon na ko lépp lu Aziz di dugg xam na ko ba pare moom da daan génn ak Aziz duñu ay xarit de ñoom ñaar dañoo nekkoon ci relation xam nga Sénégal boo jógee sama xarit la sama doomu ndey la c'est un frère déedéet ñoom ñaar dañ doon génn moom Nabou Leye mii léegi nag barki Rasulullah
léegi nag gars yi li ci des moom dama koy bàyyi ci loxoy police rek comme que damaa weex dunq dama man mën naa fee écarter wax ay bal ndax li ma xam a bëri kaay ma wax leen de Allemagne laa nekk mais lépp lu ma leen wax ci cas bii du deñ parce que dama ko maîtriser dama am ay piste yu réel yu leer naññi cas bi laa maîtriser téye ko toog dégg moo tax du ma déglu kenn man léegi su ma leen toppee yéen dinaa wax loo xamante si nii moom après da ngeen ma dagg di ma dugal ci internet bi wala ñoo ne Adama wax nii Adama nee na naa te police génnagul xaar leen police yi rek yàggatul man nag dinaa continuer di def sama liggéey xam nga mooy lan bu ma gisee ñu joxe information boo xam ne du noonu ma génn ne demeewul nii la demee su ma déggee keneen nit wax ne nii ak nii ak nii dinaa génn ne leen demeewul nii la demee te ni ma leen koy waxee noonu lay demee dara du ko dindi dara lépp lu may wax ci cas bi dama koo xam dama ko maîtriser xam diggante Nabou Leye ak Aziz xam jour boobu noonu nam fa demee woon xam nga man maa leen wax ne moo togg añ bi maa leen wax ña fa añee woon maa leen wax na mu demee yéen loolu xamu leen ko woon loolu man maa ko xam te man maa leen ko wax waaw ak xolal li ma xam ci diggante Aziz ak Nabou Leye sax lii dafa tuuti ñëwaguma de dafa am lu may xaar pour appliquer 100% tegal leen lu garaaw taqaluma Nabou Leye nag bu leen ma yóbbu naan Nabou Leye waaw Adama nee na Nabou na rëy Nabou Leye rëy kii mais ñoom ñaar dañ doon génn nekkoon nañ ci relation affaire bi am affaire u jalousie yu garaaw mais tamit dafa am ñu nekk ci ginnaaw pour beneen cas maanaam dafa am ñaari cas la lii maanaam cas bi moo critique cas wu Abdou Aziz Dabala c'est que xam nga lan mooy problème bi kenn mënut a wax ci nit ku dee kenn mënu cee wax danga koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana ak yeneen mais daal en tout cas daal li ma leen mën a wax ba ma leen a wax mooy yuuxu dina jub fu nu ko foogeewul woon adduna bi yépp nanu xaar fii ak lëndi degré bi dina wàcc te dina leer nañ ñu tàppatee écran bi mu yëg Nabou mën naa am ñu bàyyi ko nag mu ñibbi këram mais mën naa am tamit ñu téye ko waaw parce que Nabou li mu xam bari na de gis leen ko nii rek ngeen naan Nabou dafa innocent dafa nàngam li mu xam a bari ak a xam lu bari kii rek a daan fekkante Aziz ñoom ñaar nii leen def duñu ay xarit de copain lan ak copine mbaxalu saalum yeeg mbaxalu laax yeeg mbaxalu damu xaareen mbaxalu nguy mbëtteeg yépp kii koy togg di ko jox Aziz muy lekk réseau lan nag bu mag dafa am ñu leen wër ñu nekk réseau léegi xoolal bu ngeen gisee policiers yi di xaar nii pour jox leen ak kii yu exact yi maanaam réseau bi la bëgg a tas ñi bokk ci réseau bi yépp la policiers yi bëgg a am nii la cas bi demee moo tax cas bi yàgg mais lii pour ñu xamoon ki rey lu facile la mais réseau bi la ñuy génnee léegi nag ñëpp a war a génn ci réseau bi léegi da ngeen di xaar tuuti dina leer de des na lu bari yéen ban leen waxee ne leen affaire xaalis ay may ma paasu màggal booba ngeen war a usaale seen bopp yi kan mooy ñaani paas dinaa dem di ñaani paas yore ay ngàddaay ko yow koy ñaanoo ngay yéen kaa bi da ngeen koo nandul leen bagage yi da ngeen di kii rek tërërëri rek
beneen bi ci tegu sa est-ce que xam nga ne Mamadou Lamine Diawo boolewuñ ko déedéet Mamadou Lamine Diawo ba nu reyee Aziz ba yóbbu téléphone yi moom lañ joxoon téléphone yi mu yóbbu ko Touba dof bi ab dof dana gàdduy téléphone dañ ko localiser ci téléphone yi jàpp ko kenn boolewu ko téléphone yi mu yoroon nañ ko jàppe moo gën a wéré di ñëpp ab dof lu muy doyee téléphone yow wéroo yaa ngi say kayitu dof di faju sa baay ngi jooy sa yaay di jooy ne wéroo doo reykatu nit ngay gàdduy téléphone wuti Touba looy wuti Touba mais Aziz dañ ko complot bu metti gars yi rey ko rey bu ñaaw togg lépp ba mu ñor jaarale ko ci ay jigéen dama yàlla moytul jigéen barki alxuraanu karim jigéen ñee ubbi ñoo sone ñoom la Aziz ubbil jigéen ñee doon wax te Nabou Leye mii bokk na ci njëkk a yuuxu ba nit ñi diggee li tax nga bàyyi ba ma dem nga def lii Aziz yàq nga sama àdduna bàyyi ba ma walla gannaaw nga def lii Aziz léegi nag wax ji dafa am dégg-dégg la laaj maanaam Nabou ba mu déggee ba mu duggee gis Aziz dee dafa yuuxu mu ne ay waay lan moo tax nga bàyyi ba ma dem nga def lii Aziz nga bàyyi ba ma dee nga def ko nii sama gannaaw wax jee am dégg-dégg ku dul nandite mënoo bokk foofu laa yem li ci des ma bàyyi ko ci police da ngeen a nandul duma leen wax de damay noppi rek waaw wax ji moo am dégg-dégg dafa sori nag dégg-dégg bee sori duma waxaat foofu laay yem duma waxaat de da ngeen may yóbbu tey li ma leen may nii de sax génn Aziz beeg Nabou Leye bi sax xamu leen ko woon li ma leen may nii rek dafa ëpp tey sama yaram dafa xaw a tàng quoi léegi nag mais ñële moom mënuma cee wax ndax dañoo génn àdduna mais kon dinaa leen leeralal yu bari ci diggante Aziz ak Wally mais am na loo xam ne nii kenn mënu koo wax am na loo xam ne wax dëgg yàlla man duma ko wax ci nit ku génn àdduna am na yoo xam ne tamit duma ko leeral ci nit ku génn àdduna waaw mais maanaam affaire bi daal jaxasoo na de tey leen rek yéen tey leen rek ngeen dal feeg leen di incha allah war a bii carte gi dina leer parce que man mii bu ma dee ñammi nii mel na ku rof poobar ci tuun dinaa dof lu nag ba toj kaasi naa noppi rek dal léegi nag gars yi dinaa leen jël yéen ñëpp tey leen rek soxna Nabou Leye Nabou yàlla nga delluwaat sa kër ak jàmm fii de kenn waxul yow yaa rey léegi nag waa ji ngeen di tuumaal borom sikkin bii naan moo rey Aziz ku ne di ko dugal baalu leen ko àq kii xamul sax fu ni màggalee mu sa tegul tànkam Tuuba kii boo ko xoolee kanamam gii xam naa ab isbu la wala taalibe baay yooyu gisoo ni mu solo mën na doon murit tamit mais mu sa dem Tuuba tooñ ngeen ko de woo na ma téléphone fu ne ma nit ñaa ngi may naan maa rey Aziz xaaral moo ko téléphone ndax naa ko jot nit ku mu sa dem Tuuba ngeen ne moo rey Aziz yéen a dëgër fit dee leen déglu Adamo di déglu ay information nekk leen ay nit waaw
xaaral ma woo waa ji ngeen naan moo rey Aziz yéen a mën a tooñ. ki naan moo rey Aziz anam ay waay gars yi dee leen jéggalu waay ñi ngeen di tooñ waay tooñ baaxul. waaw yéen fekk nit gu ne xujjóoral taxaw rek def mustaasam rek nga ne mooy Mamadou Lamine Diawo wuti fotom taf bàyyi leen tooñ. salaamaaleykum sëriñ bi. allo waaw boss naa def. maa ngi ziar. boss maa ngi si jàmm. léegi ñëpp a ngi lay déglu ndax maa taf sa photo bi fii ndax dañ ne yow yaa rey Mamadou Lamine Diawo ñëpp di ko taf comme que 25000 personnes ñooy seetaan ma wax leen ne leen mosoo dem Touba demoo Touba bokk màggali woo woon. waaw xaaral kooku sama kii la sama jar mu ngi ñëw sama jarbaat la. jox ma sa jarbaat bi Mamadou anamu. waaw mu ngi ñëw ne quitte pas Adamo. baax na. Jaw am coupé kii boobu am sa waay def moom moo la woo nii waaw am fu nekk di wax nii si xel. waaw nu mu demee. ça va tranquille. ça va maa ngi nii maa affiché woon sa photo bi ci ginnaaw ndax dama doon xamal Sénégalais yi ne leen ñu bàyyi la ndax yow rëyoo kenn te demoo Touba. ah d'accord oui dëgg la. noo jàngatee situation bi bari ñëwee da nga gis photo yi ñu kaftiire ko yónnee la ko wala. nu ma jàngatee situation bi. waaw non c'est compliqué en tout cas c'est compliqué de parce que man sama xarit yi ku nekk may woo fu ne ah gaa ji may appel de partout ay voilà nu kaa bi demee wak loo def ak ku ne di ma woo ku ne di ma woo fu ne ma ne leen non du man du teg ma si dara ma ne leen lii affaire yi ñoo viral rek mais ça n'a rien à voir ak man. mais gan yab lan la mën a yab yow ba jël la ne la yaa xool la ak nit ñi ni ñu bëree ñëpp nekk fi ñu tànn la yow teg la fii naan la yaa rey kii. waaw mooy li ma wax rek comme Mamadou Lamine Diawo tur bi nekk na lu raar peut-être man ma bokk si ñu ko tudd. yow noonu nga tudd waaw looloo la rey yow tur baa la rey. lay yéen a bëgg boo demee dañ doon chargé dañ doon xool ci TikTok bi rek ba mu yàgg ñu gis la. non sama TikTok sax nekkul loolu moo si nekk sama tur newul ci newul benn réseau social du TikTok du Facebook du WhatsApp maanaam peut-être ñu ma jàngal loolu xam ma nekkul ne sa am noonu moo jël sa photo rek bëgg ñu taxal la. merci loolu ma sama benn frère wax keneen di ko gis loolu la ma wax donc man dafa am bàyyi doomu jàmmoor yi ngeen di affiché mbaaya bu dee yaa may bàyyil doomu jàmmoor yi ngeen di affiché mbaaya du affiché kenn dama koy tooñ rek. voilà c'est ça quoi. voilà loolu la mais bon en tout cas fiw na ku nañ ci wax Adamo dugal na la ñëpp ak may woo ma ne leen bon dinañ ko régler jël nañ ci ay précautions quoi dinañ ko régler incha allah. léegi nag 25000 personnes sénégalais ñooy seetaan. live bu mel nii moom amul fenn àdduna bi yëpp xam ne na rëyu kenn ku la affiché te ñu ne ko dul kan la. waaw incha allah na gën a yaatu rek comme BSN di ngeen njëkkoon def gars yi ko enregistré nañ ko tas ko. voilà léegi de toutes les façons na gën a yaatu rek ñëpp xam ne. yaatu na non yow rëyoo dina yaatu moom kay dina mel ne mbabal yow kay boo tëddee nelawal. incha allah jërëjëf rëyoo kenn na gën a yaatu. kii de la ma kilifa is bu yooyu la de na gën a yaatu na bu yàgg rëyoo kenn. gars yi ñu bàyyi photo yi ni affiché waay. photo yi ni affiché gars yi nan ko bàyyi. léegi nag gars yi King Saliou officiel moo taal laayi fam moo nekk ci Instagram am di maye 100 000 Telegram am dem leen ngeen dugg fa ngeen xool li muy maye. yéen ñi bëgg Telegramu King Saliou officiel dugg leen sama bio TikTok am na benn lien boo fa def ngeen abonné yéen ñëpp 24000 personnes yëpp waaw ku bëgg Adamo xóot ci kaa bi di indi information yu leer ba nu jàpp lobby bi yëpp wax leen ni mu demee dugg leen ci sama bio TikTok ngeen laal Telegramu King Saliou ma nga fa ma def lien bi taj ngeen abonné mu gaaw na gaaw su ko defee nag sama yaram tàng ma gën a kontaan daal di xóot nag ci wàllum bu boobaa du ma xaar police sax gis nga bu ma génnaatee carte gi leer xam nga boo teelee wax gars yi dañ lay yóbbu mais bu ma génnaatee nii da ngeen dégg loo xam ne nii ku nekk nii ngay def da ngeen naan subhanallah man maa leen ko wax
kii mooy Wally yéen ñi koy laaje gars yi dugg leen sama bio TikTok nag yéen ñëpp 24000 personnes yëpp waaw képp kuy seetaan Adamo di ko bëggee di kontaan ci Adamo di bëgg ci moom ak li muy def duggal sama bio TikTok am na benn link Telegram bu ma fa def nga bës ko King Saliou officiel la borom millions yu bëri yi nga abonné boo amul Telegram nga dem nga télécharge ko abonné soo abonné ba pare nga bind ko Telegram mu envoyé la 100000 francs yàlla da koo teral nag wax dëgg yàlla ay millions lay am mais lépp ci carte gi la koy amee mais xaalis si moom rey nit rek moo aram tey jàpp na 23 millions bu ëllëgee mu jàpp 45000 millions yi muy jàpp moom yàlla may na ko moom man bu ma woowee appel vidéo damay tiit King Saliou takk yi nii la ma koy mane man ne man ko yor garabu naanaa di takk ay millions di teg man ne koy pompe cey Saliou yal na yàlla guddal sa fan de xam naa millions yi ngay laal ci naar bi moom man de doy na waar man de damaa waaru léegi nag dugg leen yi ñëpp sama bio TikTok bio baa ngi nii gars yi gis ngeen ko bio baa ngi nii gars yi sax ñu ngi abonné ñoom gis naa ni ñuy abonné Wally de Bambay envoyé na ma message tey ndeysaan nee na ma waar copain nu mu demee nii man ak yow ay xarit lan sama grand frère nga ma ne ko yaa ko commencé de teel balaa sama yaram a tàng teel Wally de Bambay teel yow kaamee tax rek mais bu ma gars yi dugg leen yéen ñëpp ci sama bio TikTok ñu defandoo nii nan ko defandoo waay gars yi mu gaaw tuuti très bien waaw xoolal lii gars yaa ngi abonné xoolal lii daw leen non yéen da ngeen tax sama yaram tàng ma wax ma wax kan moo jiite rey gi balaa police a ñëw da ngeen tax sama yaram tàng rek ndax gars yaa nga commencé abonné te man xam nga lan moo may rakkaajuloo bu ma waxee dara nit ñi def ko damay mel ne ku rakkaaju man ci boppam maa rakkaaju te nag aw may faree de à tout moment mën naa mambu de man ni ma dëgëree bopp gars yi lii mooy bio bi gis ngeen bio TikTok baa ngi nii gis ngeen ko Telegram baa ngi nii xoolal mi ngi nii lien baa ngi nii dem leen télécharger Telegram yéen ñi ko amul lien baa ngi nii gis ngeen ko da ngeen koy defandoo nag ñun ñëpp dañ koy defandoo nii ngay def taj dugg mu yóbbu la nga abonné bés gisoo mi ngi ci 200781 dem leen ngeen defaloo ko yéen ñëpp ñu amul Telegram ngeen télécharger ko nii ngeen di def sama bio TikTok bi gis ngeen ko xool leen bio bi Telegram baa ngi nii link baa ngi nii ma def fii link baa ngi nii bés leen ko yéen ñëpp ngeen abonné ma gis abonné yi léegi sama yaram tàgg waaw dinaa ñëw ci yéen bu ngeen bëggee ma ñëw ci Wally Bambay yeeg yëpp yéen def leen li ma leen wax dugg leen ci bio TikTok bi link Telegram baa fa ngeen bës ko ngeen abonné na abonné yi naa koy gis nii mi ngi ci 200001 na yegg 200000 205000 wala 207000 wala 210000 20000 personnes ngeen dugg leen yéen ñëpp ci bio bi ngeen bis link bi Wally de Bambay ana Wally de Bambay ma wan leen ko Sidi Fall la tudd Sidi Fall Sidi Fall dayaadi mi ngi nii de doful de démb ba ma ko waxee ne ko maa ngi say vocal ñi nga doon wax na la doon juutal ak nangam tey la ma yónnee xooyta mooy tey lu ma bind salut boss ça va mais nu mu demee nii yow sama grand nga de am naa yoo xam ne sax séq nañ ko tamit ma ne ko lan waaw mais yow yaa koy yàq ñu lay invité ci journal yi nga di ko yàq defal attention de waaw ñu lay invité ci journal yi te man musuma wax te lu ne seq nañ ko xew fii lu ne ma xam ko te waxuma lii laa ko wax réglé rek Sidi Fall yaa ngi nii réglé rek waaw kay régleel de danaa la jéggal nag ndax am na yoo xam ne nii kenn du ko génneel artiste bu nekk ci yoon réglé de réglé waaw kay léegi nag waaw léegi nag réglé rek waaw léegi nag te cas bi foofu dafa critique foofu bu ma fa duggee sax yow du yow kese mais day am yeneen ak yeneen te loolu du bëgguma faa dugg réglé nag waaw léegi gars yi dugg leen yéen ñëpp sama bio TikTok ngeen laal Telegram bi gaaw sama yaram tàng yéen laay xaar de sama yaram tàngagul de déedéet sama yaram tàngagul Telegram baa ngi nii Telegram baa ngi nii laal leen ko yéen ñëpp gis ngeen bio bi Telegram baa ngi nii ma def fii moo nekk nii link bii rek ngay bës fu gaa yi toll waaw 200002 waaw TikTok Galsen yaay woote borom cay TikTok Galsen maa ngi ñëw jël la may ma ñëw maa ngi ci sama gaa yi man damaa kontaan ci sama abonné yi lii may tàngaloo nag yéen da ngeen a xam li may tàngaloo man bu ma dee gis lii damay bëgg bu ma leen waxee dara ngeen def ko nii damay kontaan sama yaram day tàng day tax bu ma coupé
ma dem jëli jiwaat yeneen information def vidéo yu bees ñëwaat ci cas bi ni mu demee leeral ko te ñëpp nag commencé daqaar seen ndey fi mu toll nii man kattaguma ndeyu kenn de déedéet dama nekk di joxe ay information ak ay pits pour ngeen di xam mais katt ndeyu nit ñi jotagul de après lay jot ndax li nekk ci ginnaaw dafa bëri lii kattaguma ndeyu kenn damay joxe ay pits rek loolu commencé gul waaw man damay bëgg ci yéen ba kañ lii mbaa jàmm la gisoo gaa yi nag gaa yi gaaw leen abonné nag gaaw leen man leen 5000 personnes sax au maximum ci live bi 20000 personnes ngeen waaw dem leen ngeen télécharger yéen ñëpp telegram lu ngeen di xaar ñi ko jot a am nan bës lien bi lu ngeen di xaar gaa yi ñu jot a am telegram nan bës link bii ma def sama bio tiktok bi abonné ñi ko jot a am nan bës link bii ma def sama bio tiktok ñu abonné ñi nga xam ne nag amuñu telegram nan dem télécharger gaaw bës link bi 20000 personnes ngeen dugg leen sama bio bi ngeen bës link bi nii ngeen di def nii da ngay laal rek mu dem nga abonné gaaw leen waay gars yi mi ngi yeex de gaaw leen waay gaaw leen bala mooy yeex bës leen link bi yéen ñëpp ngeen abonné gaaw mbaa yaa ngi noonu Ado mbaa la wax maa ngi nii Sangone Birame Jigéen Dangone Mbodj Mbaye bi nga taalee laa fay man damaa mën a ràccandoog yow yàlla tere yow ku la sàkkal morom juum ba nga taalee laa fay waaye tey sax tey dama ne woon tey duma live parce que man damay xaar ba verdict bi ba wuree wa jëm këng waaw may soog a génn parce que fi mu ne man yi ma dégg yëpp dara doyaguma dëgg la de waaye dama dégg Jimbori sama xarit bi Jimbori waaw dafa am lu mu wax te lu mu wax xam nga gis nga problème bii dinañ ci indil ñu bari ñoo xam ne dinañ ci am problème boo xam ne dina leen topp ba ilaa yow mi din te fekk taqewuñ ci laalawuñ ci loolu dëgg la parce que Jimbori dama ko seetaan mu ne dafa am benn waajoo xam ne nii Amérique la nekk moom moo financé mooy chef de gang bi man sax dama foog ni man lay wax ba may préparé tontu pour génn ne maa tey mu ne chef de gang bi nekk Amérique ma ne maa ngi préparé pour gitangaas ñu ne kii waaye déglu ma rek mu ne ki yónnee paasu màggal gi kookooy chef de gang bi moo yónnee gars yi pour ñu rey ñoom Aziz Dabala ma ne leen yéen ki yónnee paasu màggal gi kooku mook Aziz Dabala ñoo ànd ba ñekkee xale ba màgg ma ne ko kooku Pape Medina la moom la Aziz Dabala interview bu Aziz Dabala interview danaan maa ngi gërëm sama benn xarit bu nekk Amérique Pape Medina kooku Aziz Dabala dëkkoon na këram Aziz Dabala dëkk na kër Pape Medina ay ati at Aziz Dabala bu amee soxla Pape Medina kese moo ko xam ñoom ñaar dañoo ànd ba yàlla wërsëgal kenn ki mu dem Amérique soxla bu Aziz Dabala mës a am Pape Medina moo ko koy fajal mais tey bu ñu tëbee ñu ne Pape Medina nangam nañu bàyyi jàmbur ñi ñuy tudd ci yëf yi nañ ba ñi ñuy tudd nañu bàyyi ñi ñuy tudd man nee naa leen wax ji ba fi muy teeree Adamo di nga toog ñu wax ko Aziz Dabala ay góoru bandi xale yu góor yu dëgër kët ñoo ko rey jigéen reyu ko cagar reyu ko lesbienne reyu ko góor jigéen reyu ko fecckat bu góor reyu ko fecckat bu jigéen reyu ko xale bu góor bu dëgër këj moo ko rey wuyu yi ñoo ko rey bandi waaye baax na dinañ ne waxaat nañ ko waaye toog man de dig lay xaar man sànq rek ñeen sànq sama laay fi yëg nañ ñu ne Nabou Leye dañ koo téye ma ni leen man Nabou Leye ba keroog ëllëg yombal xiyaam buñ ma nee Nabou Leye moo rey Aziz Dabala du ma ko gëm man du ma ko mës a gëm ci àll. Nabou Leye dafa xamoon Aziz ci lu muy dugg ak lu muy génn. waa loolu mën na nekk. waa Adamo maa ngi soog a d'accord ak yow Nabou Leye su dee xam na li Aziz dugg
xam li Aziz di génn suba ngoon xam na lépp parce que ñooy ànd koo àndal kay mu xamal la lépp. man mii sango ne Biram Jigéen bi ma toogee fii Amérique dama dégg ñu ne Aziz rey nañ ko ma gis am ku wax ma génn daan ne man kii soupçonné naa ko. dëgg la parce que am na yoo xam ne boo ko déggee de sa xel day teey. te man ki ma soupçonné ba tey maa ngi ko message waaye wuyooguma de boo demee mi nga dig. man ki ma soupçonné ba pënd bi wuri loxoom du ci set. yow caga Dubaay lu mu wax day duulkati ndaanaan bi génnati na def soutien ngoos bu def ñaari ngàlli séeréer. soutien bu xasaw la def ñaari ngàlli séeréer yaram wane ci biti muy ñu sa mel ni mbaam bu ñuy waaji dibi. te moom xam nga commentaire yi la mu jëkk commentaire yi la mu jëkk ndax sénégalais yee ko songake ay saaga nday naan ko duulkati ndaanaan bee sa nangam tani nday sa saram nday muy lire commentaire yi mujj gi mu ne xaaral ma fay ko ndax mënatuma concentré wu ma ne ko doo concentré wu de ñu naan ko tey li la mbaaye yàq mu ne man du ma wax ak benn màggetu góor jigéen ma ne ko sa saram nday bàkk ma léegi ñu écarté ci diggu Dubaay ji duulkati ndaanaan la ah yan naar nga àndal juróom-ñaari naar Abdallah Xusay Xësëb Zaxmin ak Yuuta jigéen ñi cagay Leyla Zeynab ak Yadamin ñetti cagay naar boole naa ci ñaari éthiopien mbisi ak meseret ay éthiopien lañ xeex day mat fukk teegal ndeyam lay def bu dëkk bi yëngu caga Dubaay bii li muy perte te xasaw te tilim xeeñ xunn di xeeñ na tuuti xoola néegam bi mu toog mi ngi xasaw ba nga da ngay gis rideau yi ni mu ñuulee kii boo ubbee ñaari tànk yi xar diggante tuun geeg taati baaru natutu nga ciy génne ndax xasaw baar pokotaan yaa ngi xasaw xunn da ngay toog ci écran bi di ko seetaan xet gi du jóge ci biir TikTok bi di la fekk si ci sa biir néeg ngay xeeñcu xasaw gi foofu la xasaw gi toll doona raam ma ñëwaat ci King Saliou acca waaw léegi nag gaay maa ngi gis abonné yi gaa yaa ngi abonné yéen a ngi tàngal sama yaram ndax lu ma leen wax ngeen def ko ñi abonné gul nan dem abonné wax naa leen ko léegi dugg leen sama biir sama bio TikTok ngeen di dugg yéen ñi am Telegram déglu leen bu baax ngeen bës fii ci link bii bio baa ngi nii gis ngeen link bi mi ngi nii link Telegram baa ngi nii gis ngeen ko bio baa ngi nii ngeen laal link bi ngeen abonné gars yi bu ngeen bëggee sama yaram di teel a tàng daw leen gaaw gaa yaa ngi ci 200 abonné nu mu gën a gaawee baax na daw leen yéen ñëpp ngeen téléchargé Telegram wala ñi am Telegram ku ko amul téléchargé ko nga dugg sama bio TikTok am na Telegram bu fi nekk mi ngi nii link bi gis ngeen ko ngeen bës ko yéen ñëpp ngeen abonné sama yaram tàng ma kat ndayu réew mi dem leen gaaw ngeen abonné ci Telegram bi ba pare nag King damaa bëgg ñuy abonné nii yaa ngi may dégg de 100 000 yi ci Telegram bi ku la bind envoyé ko 100 000 ku la bind envoyé ko 100 000 ku la bind envoyé ko 100 000 parce que boo dee dimbali ñeneen da ngay dimbali sama abonné yii parce que lu ma leen wax ñu def ko bu ma leen waxee abonné leen ñu abonné reetaan leen ñu reetaan partagé leen ñu partagé kon ñoom kenn ñi ngay jox nii ñëpp ñoo ma leen gënal ku abonné ci yow jox ko 100 000 gars yi link baa ngi nii bio TikTok baa ngi nii fii ngeen di bës rek taj ngeen abonné dem leen wuti Telegram yéen ñëpp fii ngeen di bës ngeen abonné yéen ñëpp ku amul Telegram wuti ko gaaw leen gars yi bëgg naa abonné yi yéeg gaaw leen ngeen abonné gaaw ci Telegram bi dugg leen sama bio TikTok link baa ngi nii ci kaw gaaw leen tuuti acca l'américaine ñi ngi lay déglu yow wool caga Dubaay bi demal nga abonné ndax ñu yónnee la ci 100 000 ndax fi mu ne miskin nga waaw Adamo waaw bismillah l'américaine ci loo nekk yaa ngi ci jàmm ça va ñu ngi lay déglu man li ma jaaxal mooy xaritu kii bi Wally bi waaw dafa wax ni dimanche Wally këram la fanaan dëgg la mu xëy lundi 9h mu dem liggéeyi kon donc déjà ñoom ñaar bokkuñu même heure buñ leen rayee xaw ma yow seetaan vidéo boobu ou pas waaw seetaan naa lu bëri nag mais maanaam cas bi dafa xaw a jaxasoo ñiy wax nii ñëpp xamuñu li ñuy wax ay dégg naa ay yuuxoog dégg naa ay day ak dégg naa ay kii bul basé wu su ñooñu yow xam nga bu kaa amee lan ngay xalaat da ngay teg sa maayin nga def sa analyse su bopp. man damay def sama analyse ma xalaat bu baax yaa ngi comprendre. ba pare Nabou Leye mii nit ñi commencé di ko sonal ci ay wax
ñoom dañoo xamul diggante Nabou Leye ak Aziz Dabala. loolu du problème yow sama waay nga loolu amul benn problème. dañoo xamul ku xam Nabou Leye dëgg. xam ko ak Aziz Dabala ñoom ñaar dañoo yàgg man xam naa Nabou Leye depuis 2016. seen diggante ñoom ñaar. ñoom ñaar seen diggante dañoo yàgg yaa ngi comprendre. waaw déglu ma man mii li ma ci xam bëri na te lépp waxuma ko. lépp waxuma ko parce que li ma xam ci diggante Aziz Dabala ak Nabou Leye su ma ko waxoon réew mi day yëngu. Nabou li ma xam ci Aziz Dabala non man waxuma yow xamoo ci dara genre waxuma foofu. non dama laa bëgg a jox exemple kenn waxu la ne la Nabou moo rey même ñoom waxuñu ko mais dañ ne yoon la ñu téye leen ndax seen diggante ak ni nu mel enquête noonu lay doxee loolu kenn mënu koo bañ. non mais nit ñi commencé di ko takkal ka ni Nabou Leye ci complice la ci affaire bi complice la ci Nabou Leye xamul ci dara. waaye Adamo ci kaawu Nabou Leye bi. yow bëgg naa nga def ci attention parce que yow sama doom nga ku la laal boo ñefee boo ma ñef la dara ku la laal boo ko cottee ma cottale ko guerre boo guerre ma dugg ci ndax sama doom nga dama ne la kaawu Nabou Leye bi def ci attention parce que sénégalais yi dañuy dugalaate te dañoo tàmm gàcce la ñuy wër mën nañoo xëy léegi Nabou Leye set wecc mën nañoo xëy mani may ma gis nga ni ñu seytaanee nii ñoom sénégalais boo tafee Nabou Leye ne Nabou Leye moo rey ñu naan sañu njott ñaaw na xamoon nañ ko waa déglu ma rek déglu ma tey bu ñu xëyee ba ne Nabou Leye deful dara ñu jàpp reykat ba dañ naan bu Nabou Leye génnee di wax dañ naan Adamo moo la daan tuumaal moo te am yow tuumaaloo ko dulkat ba ne Dubaay caga ba ne Dubaay moo génnati tey nee na Nabou Leye nga ca kaso ba di fanaan lii la waxati moom dulkatu ndaanaan bi moo génn def vidéo ne Nabou Leye léegi la defaat vidéo 11 minutes ci ginnaaw taxaw ne Nabou Leye moom moo duulal Nabou Leye moom duulkat bi waaye du yow su ma doon yow affaire Nabou Leye bi nga tey ci. wallaay man loolu nga am lu may wax Adamo. affaire Nabou Leye maaye kenn mënu koo bàyyee noonu parce que Nabou Leye samedi moo organisé añ ba ña fa añee woon fa lan añee Nabou Leye ba kii feebaree moo ko yóbbu hôpital ba muy ñibbi. moo ko gunge ba tali bu bees léegi nag mënoo nekk ak nit ki samedi bi ba dimanche bi ñu rey ko te duñ la woo duñ la déglu duñ la téye liggéenti dafa nekk ak la fa xaw. déggoo li ma la wax ma ne la. waaw kaa bi Nabou Leye buñ ko ci woowee dañ ko ci war a woo. buñ ko ci woowee mais l'américaine may ma ba daaneel l'américaine waaw may ma l'américaine ma ñëw may ma waaw déedéet may ma ma siif ngeen ne tuuti may ma déedéet may ma ma chéri may ma déedéet bu dagg sama kii bi déedéet may bàjjenu gox bu ma dagg lame may ma lame may ma rusee ma ko nag rusee ma ko man bàjjenu gox lame googu gàcce national may ma dama ne Nabou Leye suñ ko woowee war nañ ko woo suñ ko woowul war nañ ko woo te c'est normal ñu woo ko ba pare c'est normal ñu téye ko garde à vue Ousmane Sonko téye nañ ko fi garde à vue te pourtant ñëpp nee nañ defu ko keneen ak keneen téye nañ la garde à vue téye la garde à vue doesn't mean que yaa def ça ne veut pas dire que yow yaa def Nabou Leye war nañ ko woo ci cas bi c'est normal magu Aziz Dabala bi mel ni chef taala mi togg ceeb ba ca Nord Foire te yor kurus gi wéet kooko te ma naan ko papa naa kurus lu ñor ñu interview mu wax borom jooy yi magu Aziz Dabala bi jooy rek te minute bu jot mu ne Nabou Leye moom woo bi ma Nabou Leye wooye ne ma dugal yaa moom yaay nangam daada xaale bi jooy kooku dañ koy woo sëru Aziz Dabala bi taxaw ne dimanche xaalis bi mu doon séddale kooku buñ ko wooye war nañ ko woo gis nga kaa bi yaayu Aziz Dabala sax mën nañ ko cee woo kaa bi yaayu Aziz Dabala sax mën nañ ko cee woo képp ku ci taqe te fekke woon témoin mën nañ la cee woo mais woo ci nit ça ne veut pas dire que moo def te gis nga Adamo kaay ma wax la leen maa ngi koy wax ci live bi gis nga sénégalais mën nañoo sos mën a sos parce que ki rey Aziz Dabala gii mën nañoo jàpp nit naan Adamo moo def Nabou Leye moo def diw moo def mu dem ba moom mu ñu jàpp ni moom la mu avoué bañ ne moom kese du diig mu dugal nit ne diw moo ko yónni te fekk kooku yónniwu ko est-ce que yaa ngi dégg li may wax mën na ci takkal nit te kooku yëgul tinul lii mën nañ ci yàq mën nañ ci yàq laayifu doomu aadama ci maani foro mën nañu fekk parce que ki rey xam na ni rey na ba pare te nee naa leen ki rey conscience am du tranquille gis nga ki rey Aziz Dabala li mu gën a rëccu ci àddinaam mooy li mu def ki rey Aziz reyu ko ba pare proud ci kii da koo rey ba pare tëdd naan man lan moo ma def loolu lii mais gis nga ki rey Aziz Dabala mii mën na toog
dégg ci réseaux sociaux yi ñuy jiin ñeneen moom xalaatuñ ko ba ñu jàpp ko enquête yi ne ko lan moo la def loolu mu jékki-jékki daan ne man diw moo ma yónni wala diw moo ma yónni te ñooñu yëguñu tunuñu parce que ñooñu ñu ngi leen di tudd ci réseaux sociaux bi subaa ngoon gu dégg ba ca moo tax man su ma sañoon duñu tudd kenn duñu taf kenn. waaw léegi nag mayel ma Lamine mu développé Fatima Diallo ñëw ma wàcce leen ñeneen yéeg. waaw mais cas bi moom incha allahu rabbi man duma ko bàyyi te mbaaye yow doo ko bàyyi ba carte ki tegu leer naññi te bu leeree mbaaya gars yi waaru l'américaine bisimilah. ok maanaam li may wax ci affaire vidéo boobu noonu ñu bëri dañoo yaakaar ni vidéo boobu dafa moog dee bi presque sore wuñu quoi boobu xale bu jigéen bi mi ngi létt ay loksu te loksu yi ba mu ko firi kenn xamul kañ la kon donc déjà bi li femme bi wax ni vidéo bi def na 2 mois avant ñu koy publier dëgg la. te vidéo bi mais da ngaa bokk ak Nabou Leye. du question ma dama ko xam naa ko depuis 2016. non yow dafa mel ne cadre xarit ak mbokk ngay non du question cadre xarit parce que damay wax loo xam ne si ni dëgg la xooluma ay cadre xarit quoi parce que ku dee ak sa bàmmeel yaa ngi comprendre ku dee ak sa bàmmeel Nabou Leye boobu ay loksu la leetoo ay loksu la leetu mi ngi tëdd si kaw fauteuil bi ay loksu la leetu. léegi lu mu leetu ay links. non waxuma foofu waaye man damay wax ni vidéo bi yàgg na foofu laay waxee man wax ni vidéo bi yàgg na ndax nit ñi ñu ngi wax ni vidéo bi ak dee bi sorewul. ñu bari bi vidéo bi duggee loolu lañ wax vidéo bi ak dee bi sorewul alors que nit ki booy wax si moom da ngay xool loo xam ne nga xool sa diggante ak yàlla suñu borom. jërëjëf l'américaine moom wàcc na sax. boos ay lox ci la lefti woon ma ne ko lim ci la lefti moo ko def bopp boos sew nga jikko man de man li may expliquer boos mooy bismillah su ma dee yow bu ma dee yow boos lii bul ci wax dara bàyyil police yi def seeni liggéey bul nangu kenn ku la yóbbu vaar ndax fi mu nekk ni gis nga police yi ñu ngi toog ci TikTok bi képp kuy def live police yi ñu ngi leen di xool lépp lu waay di wax police yi ngi déglu su ma dee yow bàyyil ba nga xam ne fi mu nekk police yi suñ génnee da wax li nga xam ne bu ma bàyyee Sénégal yàqu yow réew mi dégluwul policier Fatima Diallo dégluwoo ma xanaa kan mooy am lii ci live ak déedéet kenn du ko am moom waaye nag wax dëgg police yi foog ñu def réew mi non réew mi ñoo taamu Adamo mënut a noppi ci kaa bi loolu moom dëgg la moom boos waaye ñoo ne ma maanaam yow Adamo yaay doxal bu ko kenn ku la yóbbu vaar non léegi police yi foog ñu wax def enquête xam lan mooy lan. bu ñu defee enquête wala enquête bu ñu mën a def laa wax de lépp lu ma ci wax. di nga gis lu ci tax kooku kay man maa la ko wax. loolu moom dëgg la moom. loolu moom am na yoo ci jot a wax yoo xam ne moom xel na mun na koo nangu. xaaral nag ban commencé ba affaire yi leer. waaye comme naa ne fii ba altine moom police yi dinañ génn fii ba altine gën koo leeral dem leer. waaw. waaye bëgguma nga wax ci dara loo xam ne gisoo ma wàcceel ndax bëgguñu ko yàq live bi. ah. nee nañ ma wàcceel kii gisoo commentaire yi. waaw waaye loolu waaye xam nga ne commentaire yi foog ñu wax loolu waaye li may bañ mooy ñu yóbbu la vaar boos bul nangu loolu. loolu du am. bañal loolu noonu. ah baax na. bu boo nangu kenn ku la yóbbu vaar de man de lii rek laa amoon lu ma lay wax. jërëjëf. saw ku la jéeri. jëf wal sàmmi nag yi nag ba ci kanam kay saa Saliou bisimilah. asalaamaaleykum Adamo ak li ma fekk fii. en fait man ça va je vais bien merci. man lenn rek laa lay ñaan li lay war a suuli ñi nga xamante ni dem nañ ba pare nekkatuñu ci àdduna. ngir yàlla suturaal leen nga bañ a wax ci seen wax. loolu rek laa lay ñaan. dama ko def. parce que ñoom nekkatuñ ci moo tax. dëgg la. dama la ko ñaan rek jëm yàlla suul. kay sa caaliw. parce que ñoom nekkatuñ ci suuf. waaw. merci beaucoup. jërëjëf. ok. waaw. Sinwaa ñëwal. ci fàtte naa sa tur bi sax Adamo ça va. ça va yaa ngi si jàmm. ça va et toi Fatou la de. tey nag bu fi nekk Fatou di wax ay ndey ak yooyu ndax danoo nekk si naqar. Adamo déglu ma man waxuma loolu yaa may dégg. Adamo man nga yaakaar yow u dégg waruñu laa jox cas bi yow nga traité ko sérieusement. waaw loolu la ñu war a def de mais Sénégal yi jox nañ ma ko. je pense que en fait dañoo war a bay cas bi yëpp ñu jox la ko yow nga traité ko. franchement waaw. parce que yow li ngay wax dafa cohérent. wala cohérent. yow li ngay yaa may dégg. mata konkorong. yaa may dégg yow Adamo
man damaa yaakaar que yow cas bi dañ la ko war a jox yow nga traité ko te xam naa bu ñu la ko joxee au bout de 24 heures yow di nga lokkati ñoom ñëpp. dinaa te leen dinañ toog te dinañ wax. waaw dafa ko wexa Adamo wàcce ma. ay li neex waaye Mbaye la wax ci googu duulkati ndaanaane yéegoon ni di prononcé di yooyu eri gis nga ñii xola duulkati ndaanaan yi fi mu ne talatuñu lekk talatuñu naan talatuñu julli talatuñu woor Sénégal sax duñu julli duñu woor ñoom talatuñ ko sénégalais yi talatuñu lekk talatuñu naan talatuñu julli talatuñu woor talatuñu dara toggalatuñu seen jëkkër yi góor yëpp seen jabari omelette lañ leen di defar te nen ba day xëm dañuy suukar nen bi léeg-léeg dañuy ëllëg ñu def ci xolum suukar lañ ciy def saa bu nu yeewoo ñu ngi wër ku taal kaa moo tax duulkat yëpp a ngi topp kaa bi te gis nga kaa bi actuellement nee naa leen mbambulaanu réseaux sociaux yi ñoo ko songo mbambulaanu Macky Adamo Mbaaya am Zozo Kaliphone Sall Sokono stress ñoo songo kaa beeg sunu jigéenu duulkat ba ca Dubaay moo tax pettaawkat yi mënuñu cee songo gis nga Kaliphone bokk na ci de laay la kaley poobar kali day rate soos bokk na ci de kale nga taf nabu lay kale nga ca yëfi de yow tamit kali daa maandoo noonu dama ne ñu nga ca saf gis nga ñun bu ñu pare pettaawkat yee jël pettaawkat yi su pettaawkat yi ji pare sëriñu góor yi jël yow kaa bii jeexagul de kaa bii aja binus ñëwal binus tëjal Mbaye binus ça va. bari nga eko waaye Fatima Diop bala ngaa ñëw gaay wax naa leen ko bu ngeen bëggee yaram yi tàng King Saliou mi ngi mayee 100 000 fële ca Telegram ba duñu ñàkk bañ koo jàllale booba tey gaay yi ngi abonné dama koy fàttalikuwaat dem leen yéen ñëpp ngeen dugg ci sama bio TikTok am na benn Telegram bu ma fa def benn link mi ngi nii gaay yi ngeen abonné ma ngay mayee 100 000 yi bu ngeen duggee di ngeen ko gis te yéen naa leen te bëgg naa ngeen bokk ci te lu ma leen wax ngeen def ko sama bio TikTok a ngi nii lien baa ngi nii lien Telegram bi da ngeen koy bës rek ngeen abonné gis ngeen ko daw leen mu gaaw mi ngi ci 200 nu mu tudd 200 980 lii ñaata la 200 000 non 202 980 moo nekk nii bës leen ko mu yegg 200 3000 200 4000 200 5000 ban xam ne live fu Adamo du live fu benn live mi ngi nii la padre des kingere nii ngeen di def sama bio TikTok bi gis ngeen ko sama bio TikTok bi link Telegram baa ngi nii ku ko amul nag ci 16000 personnes yi demal nga télécharger ko lii mooy lien Telegram bi mi ngi nii sama bio TikTok nga bës ko taj nii rek nga abonné gis ngeen nga abonné gis nga mi ngi yokk gaa yaa ngi ñëw daw leen yéen ñëpp ngeen abonné Telegram waaw King Saliou mi ngi mayee 100 000 te yéene naa leen ci waaw ba pare yéen moom lu ma leen wax ngeen di def ku indi bio TikTok baa ngi nii gis ngeen ko lii mooy bio TikTok bi waaye anamu yow cay waale de Bambay nee naa ko rek leel de waaye boo ma yëngalee bio TikTok baa ngi nii gis ngeen lii mooy bio TikTok bi Telegram baa ngi nii ma affiché ci bio bi daw leen yéen ñëpp ngeen télécharger Telegram ngeen dugg sama bio TikTok bi ngeen bës link bi taj nii ngay def taj nga abonné 203 009 du ngeen ay nit non mais yéen ay vraiment ay dëmb ngeen vraiment yéen du ngeen ay nit lii damay wan gars yi ne leen man duma seen morom parce que public bi lu ma bëgg dañu koy def te pare nañ pour tout moo taxit ma pare di leen bëggal kaa bu am ma toppal leen ko information ma indi leen ko kur war a toj ndayam ngeen toog yéen ñëpp di seetaan ma xar jobbu ndayam yéen tamit ngeen may jàppale ci abonné yi kii ma jàppale ci yeneen bagage yi waa Adamo waaw kii mooy king des parieurs bàyyi kii nga war a wax king mooy borom teraanga ji xale bu bari xaalis yàlla xoolal 5 millions da koy maye nii léegi waa yow nee ko mu yónnee ma xaalis fi mu ne yoratuma dara caga Dubaay bi mi lekk na sama xaalis bi yëpp naa ko wax lay dégg xam naa wax dëgg yàlla nee ko king na ma soosal nag comme que man damay wër di ñaanaatu rek te caga Dubaay bi nee na damay ñëw ba Dubaay di ko ñaan link baa ngi na ma soosal ko ma soosal caga Dubaay bi waaw caga Dubaay bi mu lam seen bët ma dem baax na lam seen xolam taxaw na xalaat ma doon waxati sax dana ko dul kat dara non lii comme guerre a sonn Adamo lii
xam naa daal Sénégal xoolal nag Adamo waaru woo ci sénégalais yi Adamo sénégalais yi ba Aziz Dabala di dund lu ne yekk nañ ko ci kaw suuf soo duggee ci page TikToku Aziz Dabala bi commentaire yi ko sénégalais yi daan commentéral xas yu rëy yiñ ko daan xas tey sénégalais yëpp toog naan ko Aziz Dabala yaa baax nañu xeex nañu ko génne justice man daal Sénégal naqari naa dunde waaye neex naa deewe de lii sénégalais vous êtes qui man bu ma fi dee woon léegi nga gis ñu taf ma mbaaye ni mu baaxee woon mbaaye ni mu nangamee woon mbaaye Adamo bu deewee ñu taxaw naan Adamo ni mu baaxee woon moo tax ñun nanu enjoy def lu nu neex na ñaanal suñu bopp de buñ deewee nii la ñuy yoree kaañu Sénégal boo dee fii la ñuy taxaw naan mbaaye da ngay riir moo tax ne fii la ñuy taxaw naan waaw mbaaya waaw kay góor jigéenu nangam Amérique waaw kay ku bon ki ay waay waaw kay waay ñi naan nañ ko ñaanal lu baax Adamo bu dee ñu ne waaw kay saagakat bi ay waay Adamo bu dee ñu ne ay waay Adamo dem na ndeysaan alhamdulillah yàlla yéex naa ñëw nangam nga naan dañuy wax ne dafa baaxoon yow xamoo Sénégal de mbaaye yow Sénégalais yi xamoo leen ñii ñoo gën a nekk doomu xaram ci àdduna bi léegi lañ koy wax loolu boo deewee duñ ko wax de. salaamaaleykum Adamo. Miss Fall bisimilah. nuyu naa leen Maaya nuyu naa la. Adamo kontaan naa bu baax man dama duggoon juste chaque jour dama lay suivre. maa ngi lay nuyu yàgg Maaya kontaan naa ci yéen. di rafetlu seen taxawaay jërëjëf. ba beneen yoon incha allah merci. kontaan naa merci beaucoup. dëgg lii xam nga du lii laay waxati. kontaan naa dama leen di suivre ambiance leen dugal ci lii. ku dee ñàkk sa bakkan Miss Fall sama doom jooju maa ngi lay fay maa fii chéri mbaboor rek leen dugal ci lii ñii demande ñëpp mbaboor a leen yéeg mais bu ma man mii di nelaw da nga war a fanaanoo awa man de 10 minutes ma nelaw 10 minutes fanaanati yàlla tere man booy coupé may nelaw mais nag mbaay li nga war a def nag mooy wër aw dinaa ko noqulu dama koy wër dama koy wër ba ñu jàppal ma ko ma simmi ko def ko taatu neen téye cokk yi weddu ko cokk yi laay jël létt ko ay ci baale def ci per cokk yi xam nga cokk yaa ngi cokkam yaa ngi mel ni gerefaas yi muy lang ndax du wat cokkat poqataana mi soo gisee poqataana mi ngi lang cokk yaa ngi lang téléphone bi da nga koo war a waa man su may wax du su may wax day leer yow xam su ma duggee sa live bay def écho waa yow boo noppil ma xool yéen a ngi dégg écho wul ñoo ngi dégg maag yow sunu safara yi dafa foor de. waaw foor nañu maag yow rek sunu doole ñu daje ci mbooloo. yee dund ko ndaw. nee naa leen Adamo bés bu ñu jàppee Nabou Leye ne moom moo rey Aziz Dabala Adamo damay def taatu neen comme na nga defoon. maa ko dig sénégalais yi. taatu neen lay di simeeku ko juutu bi ak sama tànk nga ni bu ne complice la ci ray bi déedéet complice man bu dig génnee dig suñu génnee ne Nabou Leye moo rey duma ko gëm suñu génnee dig su defee communication ne ma ne le président coupable a été arrêté Nabou Leye moo rey gëw ma ko mais waaw ma ne suñ nee complice la sama yoon nekku ci mais man su Nabou Leye génnee def reconstitution des faits reconstitution des faits su Nabou Leye demee ñu yóbbu ko jiital ko mu naan nii la ñu jaar Nabou Leye muuru di wax naan nii la ñu jaar Adamo taatu neen laay def maa la ko promettre su ma deful taatu neen defal vidéo nga woote ne mbaaye yaa ne woon taatu neen ngay def damay futteeku di juutu nit ñi di simmeeku tey da ngeen gis lu rëy man googu gàcce dama ko xajoo Nabou Leye ni mu mer ak Aziz Dabala Nabou Leye ak Aziz Dabala man nee naa la kaa bii
bañ ma ne ci suba bañ nee maçon moo ko rey ci laa ne wax dëgg kaa bi nee naa la duñ ci tudd caga duñ ci tudd lesbienne duñ ci tudd góor jigéen duñ ci tudd fecckat duñ ci tudd waykat tey buñ ne woon ki ko rey menuisier métallique la buñ ne woon menuisier métallique la ma ni bandi la waaye buñ ne woon tailleur la ma ni jàpp leen góor jigéen la góor jigéen yu bari tailleur la ñuy liggéey duñu suude duñu maçon duñu menuisier duñu kii moo tax bañ ñee maçon la rek ma ni seetal na ñëpp kaa bii yow lii man dik laay xaar de man dik laay xaar ak reconstitution des faits loolu rek laay xaar reconstitution des faits xaw ma nuñ koy waxee reconstitution des faits moom rek laay xaar yow tamit kaa bi du lu ndaw de waaye nee naa la dik xam nañ fi yëfi féete man nag ki nga xam ne maa ngi ko tiit soupçonné ko ci kaa bi ba ma texte ko ñu ngi may duulal nag naan mbaaye am na ku ma vocalu ma de dama ko texte message laaj ko yow loo xam ci yëf yi kooku ba tey tontuuma te nekkul en ligne dama ragal ni mi nga dig ba tey kooku bi ma ko seetaanee mu def interview ci laa ne turki jàpp leen bi ma ko messager ba tey tontuuma te saa ma ko messager daf may tontu dama ragal ni mi ngi dikk kon de ñàkkul ah kon ñàkkul ne mu ngi foofu baax na man de xaw ma Adamo lu muy lijjanti na micro baax na dig de bala ñuy génne verdict Adamo lañ koy njëkk a jox kii mooy dulkati ndaanaan bu mag bi mooy nampal sénégalais yi kanamam gu ndaw gi mel ni weewu bëy kii xool ko ak tuñ yu xonq yi kii man premier jour bi ma njëkkee gis Adamo dama ko doon comme ku gis film xool ko kii bopp bu ndaw bi muy mel ni Pape Mar bopp yaboy kii ak tuñ yu xonq yi xool ko bëti su luxu mbalaxi xool ko kii yàlla ba mu ko bind yàlla da koo bind ba pare damm xalima gi King Saliou moo ma doon woo Mbaye kuy King Saliou mooy borom xaalis bi nee na boo paree nga jël ko ci suuf man mii waaw yaa wax léegi mooy la 5 millions laay la léegi nag may ma eggale publicité bi ndax nee na ma ngay may ci telegram bi xaalis léegi laa doon xam acca ñëwal na neex acca léegi gars yi wax naa leen ko dugg leen yéen ñii ñëpp ci telegramu King Saliou bio TikTok baa ngi nii gis ngeen sama bio TikTok bi link baa ngi nii telegram bi ko amul telegram demal wuti ko 13000 personnes ngeen 13000 personnes ngeen ko amul telegram demal nga télécharger telegram ndax King Saliou mi ngi mayee 100000 ci telegram bi nii ku am telegram nag duggal ci link bi sama bio TikTok nga bës ko nii taj nii nga abonné yomb na gaa yaa ngi yëg gisoo 2300 264000 déggal 203264 yéen ñëpp dugg leen ci bio TikTok bii gis ngeen ko ngeen bës telegram bi mi ngi nii ku amul telegram demal wuti ko yéen lay xaar pour mën a rek kaa bi mbaaye moom King Saliou nee na bu jàkkaarloog yow dootoo ko defati sa àdduna gars yi bio TikTok baa ngi nii waaye yow lii la ma King waxal laay ki moo ma doon woo nee na bu nee na moo ma déglu naa Mbaye na ma wax rek ñaata la soxla ma jël suuf rek ne ma dina soxla ci temps waaye man fu may jotee xaalis bi man léegi damaa ragal wéef ndax léegi ku ñu wéef ñu rey la waaw man de wéef laa ragal man waaw yow wéef bi lan dañ koy da lay dugalal kon léegi yàlla tere yow gisoo li dal na bu lay yow yaay xaritooti garaawul boo paree acca gars yi dugg leen ci telegram bi link baa ngi nii gars yi waaw dugg leen gaaw yéen a ngi ñëw de gars yi mu gaaw tuuti waay gars yi 13000 personnes ngeen Mbaye waxal ak gars yi mu gaaw link ci telegram bi King Saliou
mën nañoo seetaan waaye boo leen nee abonné leen tapote leen dañuy toog di xoole dama ne. non danañ abonné nag bàyyi sama minute yi ngay xeex ay minute xeeb yow maa ngi wax sànq ba tey abonné yi abonné nga ku dugg ci cinéma te amoo leen loo fay ñu ne la demal nga abonné dem leen abonné ji tapote ji. waaw dañuy abonné moom gars yi moom dañuy abonné moom dëgg waaw waaw 12000 acca dem dañuy leen abonné 12000 personnes lan gars yi link telegram baa ngi nii na neex yéen fii ngeen di nampe waaw su leen waaraatekat yi woowee du ngeen wuyu su leen ustaas yi woowee du ngeen wuyu su leen jàngkat yi woowee du ngeen wuyu su leen président yi woowee du ngeen wuyu su leen nitu diine yi woowee du ngeen wuyu su mbaaye wooteeg aadamoo ngeen wuy si kon di leen ñu tappateel dee leen ñu abonné ñun ngeen di nampe ñooy seen référence loolu yàllaa ko dogal ñun ngeen di wër yéen ñun ngeen di topp dem leen gaaw bës leen bio bi mu dugg bës leen bio bi mu dugg waaw ku abonné wul abonnéel nga télécharge toog comme que yéen ñun ñooy seeni kilifa diine ñooy seen ustaas ñooy seen référence ñun ngeen di topp xam nga ni 12000 yi bu ñu leen ne woon xaala laaxu xaala rasul du ngeen fa mat 5 aadamoog tuñam yu xonq yee leen saf ma ne sama kanam gu sapare sama kanam gu yaatu gi oval gi leen saf fii ngeen di toog di nàmp ci ñun yéen respecté leen ñu yéen sénégalais ñun ngeen di wër respecté leen ñu bismillah aca Aïssa ñëwal salaamaaleykum gars yi dégguma de ah dégguma ko wàcce Adama wàccel dulkate ndaanaan bi bala ñu koy yóbbu dig di ko placé garde à vue Aïssa Rassoul mi dulkate ndaanaan la moom damay ragal dig jël si ko yóbbu ko pla garde à vue man jigéen ñii lee tax rey gu ñu boole góor ñi rey gu ñu jiin góor ñi boole leen ci duur rek la ñuy def fi mu ne kii dulkati ndaanaan bi Aïssa Rassoul yow waxal ci kaa bi nga naan Adama moo laa doon jëw dégg nga jaxase ga sanel wàcc na léegi gars yi daw leen ngir yàlla ngeen bës xolal daw leen ci kii bi ci sama bio TikTok am na benn link telegram bu fa nekk ngeen bës ko ñëpp ngeen abonné gaaw leen nag gars yi yéex na de 11000 personnes ngeen ku amul telegram da ngay dem nga télécharger telegram boo ko télécharger ba pare nga dugg sama bio TikTok benn link rek moo nekk ci kaw mi ngi nii telegram la da nga koy bës nga abonné yéen ñi ko jot a am daw leen yéen ñëpp ngeen bës link bi ngeen abonné daw leen gaaw mu gaaw ñi amul telegram wuti ko ñi ko am ñu bës link bi abonné mi ngi sama bio TikTok bu ngeen demee ci tamit ci King Saliou officiel link bi ma nga ca kaw ngeen abonné foofu na gaaw tuuti gars yi na gaaw waa Adamo lan mooy telegram telegram mooy da nga koy dugal telegram da nga koy dugal yoo xam ne maanaam moom telegram du tele dara terewul dara xanaa page la comme TikTok ni ñuy amee page ak yooyu ngay partagé waaw page ngay partagé doy am ay groupe lay doon Adama mbaa dugaloo fa dara yow it ngir yàlla bul fa dugal dara de. non suñu taalu ay coupon lay dugal. ah. ay coupon day may coupon. ok. macha allah looy naan noonu jus d'ananas. mango yaa ngi dund nag jeng saala waynde saala cor ma jigéen. waynde cor ma jigéen barki alxuraanu karim yaa riis nag. xolo boobu ba pare da koy jallu noonu. yaa am maanaa nag. loo naan yaa ko moom. Adamo loo naan yaa ko moom. bi ma koy dulkat la. waa jooju daf maa xàmmee saa ma ñëwee moo may puusal sama bagage yi. boole koog di ma laaj foo dëkk foo jige. moom bu ma gisee ma gaare sama limousine bi rek limousine bi may jël si. su gaaree rek ci buntu hôtel bi day xëccoo ne kii sama bos la. ah saa bu ma ñëwee may ko $100 di. mais loolu dafa baax te ñoom ay 10 dirham lañ leen di may 10 dirham mooy téeméer ki ay $2 man $100 laa koy may. salaire weeram. moo tax mu xàmmee ma.
Adamo ça va ci naka dëkk bi. yaa ngi ci jàmm. ça va. yaa ngi noos de. noonu la profiter man Mbaye moo tax ma yéeg. tonton Mbaye. Adamo. bébé. allo bébé waa. xanaa soxla woo xarit. yàlla tere. jabar nag. yàlla tere ngeen rey ma. ba léegi maa ngi lay message yàlla tere emantewu ma da ngeen di reyee doy na sëkk. waaw Mbaye doo bàyyi. léegi yow. Mbaye. ah. mënoo bàyyi foo dem ñu naan Sénégal. ah waaye yow aw ma droit ne Gambien la judduwaat amul. réew mi fi mu toll réew man. Sénégal. réew mi ñeera yaati yàlla tere man sama bakken bi dama ko bëgg man bëgguma dund gu ñàkk fayda bëgguma dee gu ñàkk fayda ana Mbaye dee na luñ ko def dañ ko jamat ay paaka yàlla tere de man duma dee gu ñàkk fayda yàlla nañ ci yàlla musal. ah. waa gis nga soxor ñu naan mi ngi ci 16 roulante yi dafa paralysé tànk yi jamaa yi dem na ma xëy di Baara Mbay ñu yuuxu man leen man kenn du man rek ñoo Sénégalais rek kenn du ñoom. de xoola dañ lay topp ba yombal xiyaam boo leen bàyyee sax duñ la bàyyi. Sénégalais. non. waaw loolu nu mu demee woon Mbaye. Sénégalais rek. nu mu demee woon dañuy fen rek. dañuy fen de. dañ may duulal rek de. yow xam nga man ci duulal ma lañ dëkk. damaa yeewu rek ñu ne Mbaye rek. mu nga jamono jooju nekk moon ci ay man ah. da nga siiwee Adamo man ba may siiw booba kenn siiwul. man ba may siiw kenn siiwul. man kenn du man. xale yi dañuy soog a jóg man ba may jóg booba benn xale jógul. man dama waaru man. lii daal yal na ko yàlla leeral Aziz Dabala nag ndeysaan nag ay waay Adamo nit a soxor nag. Adamo lii metti na de ah. mi ngay duulati xool ko. bopp bu ndaw bi su jee micro bi rek mi ngay kaawati kii duulkati ndaanaan la. Ado. fu mu duul see lay wut man la bëgg a tëggal si Bercy TikTok gaal seen. Momar Ndiaye seen mun la jël. Kookan la. Momar Ndiaye seen Momar Ndiaye. ah wax nga dëgg yow Momar Ndiaye. ana Momar Ndiaye kenn du Momar Ndiaye tamit kaakat la beneen kaakat a ngi noonu. di demande rek. Momar Ndiaye moom dong nga mën a defanteeg Sénégalais yi nag. Momar Ndiaye ak Sénégalais yi. Momar Ndiaye. du nit kese Momar. xaaral ba mu yëg rek. Adamo wax dëgg yàlla sa fay. day yéeg saaga ñu ndey ñun ñëpp nag Adamo. def loolu. baax na ah. Momar day.
Momar Ndiaye sel waa ndeysaan maa ngi leen di ziar dafa mel ne Pambaay mooy def ko de xaaral ma fekk sama micro. Pambaay ndeysaan kontaan naa merci beaucoup ci micro bi nga fay Adama maa ngi lay ziar bu baax dafa am lu ma bëggoon a wax ci cas bi yéen ñi may déglu Sénégal yéen lay waxal cas bi kaawu homosexuel la cas bi kaawu homosexuel la su ngeen gisee Momar Ndiaye bàyyil ñi ñi ngir yàlla war a suuri Momar Ndiaye seetal non yàlla bàyyi ma daaneel rek seetal Jésus Christ ak bàyyi laay ak Limaamu xam Laay nga dama am ay information seetal benn waa sis ma ca Popenguine Momar Ndiaye bàyyi ñit ñi Aziz Dabala dee na ku dee dañ koy seddeel lu rafet ay Momar mayel ñit ñi jàmm waa mais Pambaay Aziz Momar bàyyi li ngay def Momar non Aziz góor jigéen la woon may ma rek Aziz boo ko xamee te waali moo nekkoon rek Aziz boo xamee ni góor jigéen la sax ba mu deewee nga war ko seedeel lu baax non Momar seedeel yàlla ay Momar di nga dee te di nga bëgg ku la seedeel lu baax Momar lii rafetul xam nga tey ngay doog a génn ay Momar Momar mi wax man day tiit naa ci sénégalais yi day dul rek ay sénégalais yi ay Momar Ndiaye Momar Ndiaye seetal ci yàlla ci li ngay wax Momar yow suma frère nga nag amoo benn problème waaye taxaw fii naan Aziz Dabala nangam la yow ñiy dee ba pare nga taxaw naan leen ay góor jigéen lañu ak ay nangam ay sénégalais yi seet leen ci yàlla sénégalais yi rus leen yàlla sénégalais yi seet leen ci yàlla sénégalais yi xaal ay sénégalais yi ragal leen yàlla itaqulaa ay sénégalais yi itaqulaa ragal leen yàlla waaye ku mën a sulli néew buy dee bu nekk ci biir bàmmeel taal ko waxuma laa néew bu dee nga seedeel ko lu bon Momar Ndiaye war ngaa yéeg fii naan Aziz Dabala góor jigéen la ak Aziz Dabala nangam la ay Momar Ndiaye sama frère bi Momar Ndiaye lii lan la nii ay Momar xanaa da nga dëgg liggéey jàmbur Momar yërëm ñu man day waaru naa man Sango ni Biram jigéen lii man teemaa dem ci chinois ñu xëcc sama bëti ba mu gën a sew ñu pikir ma xees ñu xëy tàgge ma ne mbaaye dee na ma nekk chinois ñi ñi fàtte ma lii mbaa jàmm la ay man di sénégalais yi dund ba dee te xamoo sénégalais te xe nga rëcc nga lii yow ñit ñaa ngi lijjanti waxu kan moo ko rey ak ku ko reyul nga yéeg naan diw góor jigéen la kaa bi kaawu homosexuel la ay waay ay Momar Ndiaye Biram Jéeme ay sa Ndiaye Bukaari bige sangu leen Momar Ndiaye mii ay waay waa Italie dimbali leen ma ngeen yërëm ma yéen woor leen ma président Italie bii dem leen fekki ma pa benn waar 16 ma ca Rome ngeen waxal moom mu wax ak Momar Ndiaye mii yee ko yedd ko ay Momar Ndiaye mii Momar Ndiaye sa wax ji rëy na de lii daal jaaxle naa ci sénégalais yi moo tax bi ñu toogee di jooy Aziz Dabala waxoon naa leen ko ñu naan mbaaye Aziz Dabala sénégalais yi dañ koo bëgg ma ne bëgguñu ko de déggee leen soke waaye ñaari fan ñetti fan dinañ xëy di ko saaga di ko waxati lu bon lu ne lii man xamoon naa ko man daal waaru naa man Sango ne Biram jigéen man daal man sénégalais yi yal nañu yàlla dolli sutura lii nit ku dee malaaka yi di ko seedeel ban façon nit la ñuy déglu nit ñi même bu bonee sax ngeen war a taxaw ne moom de ku baax la woon su ko defee malaaka yi bu ñuy yóbbu ca yàlla sax dinañ yóbbu ne mbooloo mam fa bàyyi nee nañ ku baax la waaye ngeen taxaw naan góor jigéen la dangaa mës a fekkee fu ko góor di tëddee daf laa mës a ne maak waale dañuy tëddante daf laa mës a fekkee ne la man góor jigéen laa da ngeen koo mës a fekk góor di ko tëddee da ngeen koo mës a fekk góor di ko juutal daf leen mës a toogal ne leen kii sama far la bàyyi leen ñaari góor ñu ngeen gis ñu taxaw ngeen ne góor jigéen la man mii mësumaa taxaw ak góor sax wax ak moom
waaye bés bu ne ngeen ne góor jigéen la te mosu leen maa fekk góor di ma tëdde mosuma leen présenté ne leen kii sama far la doxu leen ci mbedd ba dajeeg man ma ànd ak góor kon ngeen photo ma tasaare ko ci réseaux sociaux yi ay sénégalais ragal leen yàlla lii mbaa jàmm la ay sénégalais itaqulaawo itaquloo xaaloo ragal leen yàlla ay lii nit ku dee sax ngeen koy topp ba ci biir bàmmeelam naan ndax kii góor jigéen la yéen de bu leen malaaka yi ñëwoon fëgg leen ne leen loo ngeen xam ci kii di ngeen ko ne yóbbu leen ko safara ay man lii di bërki dem bi Aziz Dabala deewee doomi xaram ji gën a alko ci sénégalais yi ba beres sa dégg naa photom la taf sénégalais yi yéeg fa di ko saaga ndey di saaga Aziz Dabala premier jour déegi yan foog na ñu dëgg la Mbaye may ma ñëwaat ci Telegram bi baax na aca gaay comme ni ma leen ko waxee léegi rek King Saliou officiel borom millions yu bëri yi mi ngi mayee 100 000 ci Telegram am incha allahu rabbi dama bëgg ngeen dugg yéen ñëpp ci Telegram am dama bëgg ngeen dem télécharger Telegram yéen ñi ko amul ngeen dugg ci bio TikTok bi Telegram baa ngi nii ngeen bës ko di ngeen koy laal nii rek ngeen abonné gaa yaa ngi abonné nag kontaan naa parce que ñëpp ngi abonné léegi nag yéen ñi ñëpp dugg leen ci Telegram bi ku amul Telegram demal wuti ko képp koo xam ne amoo Telegram demal wuti Telegram su ngeen amee Telegram nag ba pare xoolal ngeen bës fii link baa ngi nii sama bio TikTok gis ngeen ko lii mooy birig xoole ki daan expliqué nu lu ma lay expliqué bio TikTok baa ngi nii gisu leen ko link Telegram baa ngi nii mi ngi nii link baa ngi nii mi ngi nii gisu leen ko da ngeen koy laal rek ngeen abonné gaa yaa ngi abonné nice nii rek ngeen di def gisoo gaa yaa ngi yéeg dem leen yéen ñëpp ngeen wuti Telegram ngeen bës link bi ci sama bio TikTok bi daw leen gaaw Telegram ñi ko am nañ ko bës ñi ko amagul dem leen wuti ko bu ngeen amee Telegram dugg sama bio TikTok am na benn link bu fa nekk mi ngi nii link bi may laay fee bio bi link bi nga bës ko nga abonné jeex na daw leen gaaw gaay ba ci kanam gaaw leen en attendant ma jël ñeneen gaaw leen gaay gaaw leen gaay gaaw leen damay nelaw kaa bi yal na ko yàlla leer Aziz Dabala mi gaañu yàlla na xippee àjjanay firdawsi yàlla na ko àllaaxiraam gënal àddinaam képp ku ci wax lu bon ak lu ñaaw képp ku ci wax lu bon di ci wax lu ñaaw lu bon la nga koy waxal lu ñaaw la nga ko koy waxal yàlla na ko yàlla jël ëlbati ko defal ko muy yiw ca ëllëg yombal xiyaam lii ñaaw na sénégalais yi nekkaat leen ay nit lii moo tax yu bon yu ne di leen dal looy tax lu bon lu ne di ñëw ci seeni dëkk mën ngeen wax ju ñaaw mën ngeen jëf ju ñaaw mën ngeen seedeel nit lu bon nit ki boo koy seedeel lu bon ba mu dee nga war koo seedeel lu baax waaye yéen kenn du leen fàtte naa ne sax kenn du leen waar ci yàlla kenn du leen ne yàlla nee na yonent bi nee na parce que gëmu leen yàlla gëmu leen yonent bi julliwu leen wooru leen yéen yéeféer yu bon ya nekk ca Jérusalem sax ak ña nekk Popenguine ña nekk Inde sax ñoo leen gën na damaa xam ne wooyu wax yu bon yii naka ngay tiimee sa moroomu jullit mu leer la ni kii doomu jullit la nga yëkkati wax yu bon yi di ko teg ci deram ci suba ba léegi Momar Ndiaye mee feeñ la rek waaye keroog ba tey maa ngi dégg wax yu ñaaw yi ne boo duggee ci TikTok yi dugg ci YouTube yi façon wax bu ne ñu ngi koy wax ci ñaari doomu jàmbur yi dee kii amagul 40 ans kii amagul 25 ans ngeen téye doomu jàmbur yi seen mbokk yi ne fi ngeen dugg ci live fi kenn woowu leen ci dee gi seen yoon nekku ci dañ kump rek leen jàpp ki dee safu leen dee gi safu leen rey gi safu leen waaw am wër lu ngeen nettali ji rek moo leen ci dugal moo tax lekkatu leen naanatu leen ku ci teg cin la day saf xorom ku ci teg dute sax dute ba day saf xorom ku ci togg nen ba suukar nga koy xoromee xamatu leen lu ngeen di togg kenn talatul tegal sa jëkkër reer kenn talul liggéey ci góor ñi góor ñaa ngi ci kaa bi jigéen ñaa ngi ci kaa bi ñëpp ngi ci kaa bi topp kaa bi am Aziz indil Dabala am Aziz indil Dabala am Aziz indil Dabala man sénégalais daal jaaxal nañ ma lii ku ko wax yàlla boo dee maa ngi tëddi man Rima ñu ngi lay déglu
salaamaaleykum. waaw ñu ngi lay déglu. ba yéen a ngi si jàmm. waaw yow nag. alhamdulilah super Adama kontaan nañ ci yow de macha allah. jërëjëf merci beaucoup. yaa réew mi moom yow yaa ko téye sa information dafa leer macha allah à chaque fois dama gis commentaire macha allah. super à toi. Ima Samb merci beaucoup. yow baay. jërëjëf merci beaucoup kontaan naa bébé fa bismillah. ñëpp la xam na. bébé fa. mais bébé fa mi du wax muy tàcc mais na koy ri jinne. yow dama laa war a boole Thierno Moulay Sow mu sangat la. dugg laay fu jàmm ñii dinu tàccu. tàccuwaat leen ko de. doomu xaram bébé fa. war a wax ci kaa bi di tàccuwaat tamit na ko wéru. Adamo. waaw. yow Adamo man waxuma loolu de. man ci 100,000 francs yi laa bëgg Adamo abonné naa. abonné woo yaa nga pari ku nekk pari yor ñaari doom di laaj 100,000 francs te war a liggéey ci détail kenn boolewul la ci ñi nekk Sénégal la koy jox yow abonné rek di seetaan yooyu day 100,000 nekk ko Sénégal gars yi ma delluwaat dugg leen sama biir TikTok ngeen abonné ci Telegram bi yéen ñëpp su ngeen duggee sama biir TikTok am na benn link bu fa nekk link Telegram daw leen ngeen abonné ku amul Telegram demal télécharge ko nga dugg sama biir TikTok bës Telegram bi abonné na gaaw gars yi mu gaaw tuuti Kinous bismillah. Adamo ci loolu ne yaa ngi ci jàmm. waaw. Adamo ça va yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi ci jàmm ñu ngi lay dégg. xam la laa mënul comprendre. mooy le fait que yenn site internet yi dañuy wax naan Aziz biñ koy rey Wally mi ngi woon ci néeg bi. 8h ba 4h nit nan ngay nekkee ci néeg 8h ba 4h même bu fekkee gis nga crime bi yow tiit nga tiit boo xamante ni yow mënoo bouger mënoo yëngu mënoo def dara loolu yëpp nangu nañ ko. ñu rey nit nga nekk 8h ba 4h si néeg bouger woo yuuxoo dara man loolu moo jaxase sama bopp loolu laa mënul comprendre. en tout cas daal li ma la mën a wax mooy. Wally nekk foo ba doon ay Aziz la Wally ñëw. man loolu xam nga waaw. ñu daal ko ci xam nga sànq yaa ngi naan waaw man loolu nangu naa ko mais le fait que Aziz def nañ ko jëf ju ñaaw jooju man nangu naa Wally génnoon am fu mu demoon doon am lu mu doon wut wala am lu mu doon jënd. xam nga affaire bu gaaw bu vite fait mu ñëw dugg fekk fa gars yi ñoom tamit wëlbati ku nekk ci moom parce que ñëw na fekkee na loolu duñ ko bàyyi mu dem parce que buñ ko bàyyi dañ koo rey ba pare daal di koy dugal ci salle de bain ba noonu lañ ko def kenn fekk ko salle de bain rey ko. déedéet kenn fekk ko ci salle man loolu laa wax parce que nit ki maa lay déglu waaw. en tout cas daal cas bi li ci laxasu moo bëri. li ci laxasu dafa bëri. yaa ngi dégg dafa am lu bëri lu nekk ci ginnaaw. ñëpp xam nañ ni studio boo duggee salon ngay njëkk jot doog a jot chambre doog a jot salle de bain. waa ngalawaay ki nekk ci néeg buñ ko reyee xanaa ki dugg ci xanaa moom Wally bu génnee buñ ñëwee dina gis kirim bi waaye man li mu jaaxal mooy site internet yi ku nekk yaa ngi génn di wax loo xamante ni ñun nekkuñu ay dof suñu xel lañ yor di déglu di xool di analyser. xalaat tey lu leer laa la wax. dañuy analyser di déglu di xool lu logique ak lu logiqueul am na wax yoo xamante ni yenn wul maanaa logiqueul. duñu ñëw fii di jaxase suñu xel naan Wally dafa génnoon dem ñëw ay 4 heures mu dellu si waat ci kër gi ba mu dellu si waatee ñu ñëw rey ko waaw loolu ban sens la am tamit waaw affaire bu voilà affaire bu vite fait lay doon loolu ban sens la am nañu waxante dëgg bu ñu jéem a fooy suñu intelligence. en tout cas daal Kinous lundi carte gi dana tëddee jaaxaañaay lundi bii war na gaaw a leer de te Nabou Leye tamit Nabou Leye comme sànq ni mu ko waxee woon rek nu mu mel ak kenn waxul ni moo rey Aziz Dabala Nabou Leye du tiim Aziz Dabala di ko rey loolu kenn waxu ko man waxuma moo ko rey waxuma ne complice mais àdduna bi toog nañ foo xamante ne nañ ci ne biir nii mënatuma kenn waxuma kii moo def lii kee moo def la xaw ma ko def la war naa ñee ñëpp ñi ko ki laay wax moo doon jooyandoog yaayam dem organiser daj ba woo ñëpp def ay vocal waa ji sol kap bi tañ naan def moo dugg wax naan dama génn yow rek ñu defaral ko
kooku kan moo la ñun déjà dafa génn wax gis nga crime bu parfait amul sénégalais nañ def loo seen bopp crime bu parfait amul li lay wax loo doo ko xam li lay jëfurloo doo ko xam doo ko sax tay jeex na Kinous. merci beaucoup. jaajëf kontaan naa bisou. aja Fatoumata bismillah. Adamo ziar naa la mën naa la. naka dëkk bi. ça va yaa ngi am jàmm bu baax. li may déglu. Adamo kaa bi daal doy na waar. ndax nee nañ wax moom su feebaree yow nopp ji koy déglu la ñoo war a wér. voilà parce que nee nañ paakatam bi lay rendi sa waaye koy daas jox sa noonu. Panama mon ami dëgg la. voilà mu ngi noonu nag lundi nag lépp nag dina leer. man moom yow rek nag laay topp parce que xam naa ne loo ci wax rek yow loolu moo am. jërëjëf Fatoumata. ba ma la dégloo sànq ba léegi maa ngi def samay analyse te xam naa ne ñi ko rey mooy loolu jege yaayam yooyu kese la mais nag du keneen. jërëjëf. ñoomi neen la jalousie kese lan la. yàlla na yàlla fay. yàlla baax na yal na yàlla leeral lépp. jërëjëf. yooyu ñoo far yow boos. jërëjëf nag waaw léegi nag gars yi damay couper live bi il est 5h21 déglu leen mu bu baax de mais dinaa leen bàyyil benn vidéo bu saf sap am lu ma ci leeral duma nelaw nag ndax xanaa xamu leen ne gëj naa nelaw de chaque jour ay information lay wër ci kabi chaque jour ñu woo ma wax ma dara ma jël lu pertinent teg ni ma gëjee nelawe fan yi gisu leen ni ma jëlee affaire yi à charge gëj naa nelaw de barki Serigne Babacar Sy léegi nag dinaa leen may benn vidéo su ma paree damay defi waat sama liggéey ci enquête yi laay nekkaat parce que awma temps ku Sénégalais yi di xaar moom fay ñu ma nag mais tamit dama war a feeñal carte gi mu tege ci lu leer ndax nit ñaa ngi may déglu di ma seetaan moo tax fi mu toll nii awma jot su ma coupé damay dem ci information yi bàyyi leen vidéo dem suba laay ñëwaat ci ay 1h ñëwaat guddi gi bis bu jot ñaari live laa koy def léegi nag King Saliou laa doon waxal léegi nii King Saliou officiel laa doon waxal sànq nii rek day mayee 100 000 ci paasam maa ngi coupé mais daw leen yéen ñëpp sama biir TikTok yéen ñi am Telegram ngeen bës link